M28 News. leen baal xaq ci bis bu tedd bi leen baal ñaan suñu boroom subhanahu wa taala ni ñuy jaamu digal ñu bis bi ñu di ko joxe mu jéggal ñu ñun ñëpp suñu rëcc rëcc di masawu bokk jullit yeeg bokk réew mi yëpp coono ñi nga xam ne ku ne xam na ne jamono naqare na njëg yi kawe na jafe-jafe yi bari na tar na kon tabaski bii fekk nañu ci contexte wala jamono bu metti kon ñu ngi ci masawu ñëpp ndax ku ne toggoo nga ci ay coono ki jafe-jafe ba mën a joxe bis bi waaye pas-pas moom du jamono metti metti du jamono jafe jafe pas-pas mën na koo jéggi ba joxe li borom bi digle jafe-jafe yooyu nag ni ngeen ko xamee di ko dund am na loo xam ne dafa bàyyeekoo ci crise bu Covid nga xam ne daanaka ñetti at yi ñu ngi ci jur lu bare bari ci gàllankoor comme àdduna bi tege ci itam guerre bee am ca Ukraine ak Russie moom it gàllankoor lu bare bari ci àdduna bi bu ñëpp yëgatoo ko réew yi nga xam ne am nañ doole sax am kàttan yëg nañ ko astamaan ak suñu réew yu néew doole yi kon contexte boobu ci la tabaski gi amee ñu contexte bu metti waaye nag dëgg la réew yëpp a ko yëg ñëpp a ko yëgandoo waaye nag faaw loolu bu ñu dédouané tax ñu ne ñun suñu yoon nekk ci deful ci dara amul ci benn responsabilité kenn amul ci benn responsabilité déedéet saa yu jafe-jafe amee faw ñu war a xoolaat suñu bopp xool ba xam ndax amul luñ waroon a def wala luñ bàyyi loo xam ne suñ ko defoon jafe-jafe yi dana gën a wàññeeku lu mel ni njëg yi dana gën a wàcc ba yomb ci borom kër yi misaal bi ma ciy joxe am na mbokkum baykat mu nekk fee ci Pout bokk ci Sénégal yi dàq bay ci réew mi wax na ma ne dañ leen a ñaaxoon at yi ñu génn ci bay soble ngir Sénégal mën a am autonomie ci soble autosuffisance ba du ko jëggaanee ci fenn ñoom baykat yi ñu góorgóorlu ci lool ba bay soble bu bari waaye nee na am na magasin yoo xam ne dañ koo defoon muy seral mën a denc mën a conserver soble boobu ngir suñ demee ba réew mi soxla ko ñu mën koo génne jaay ko nit ñi ci prix bu jàpp ne magasin yooyu inauguré nañ ko def nañ ci 55 milliards inauguré ko ñetti at ci ginnaaw waaye ba léegi ubbeeguñ ko woon boobu nee na ma ci weeru juin def nañ CRD ñoom baykat yi ñaan ne magasin yooyu nañ ko ubbi su ko defee soble bi ñu bay ñu mën ko faa denc su tabaski bi jegee ñu génne ko jaay ko nit ñi ci njëg bi jàpp ñu dig leen waaye di xaar ba taw yu njëkk yi ñëw soble bépp yàqu nee na moom ñaari junni tonne yàqule na ko am na meneen mbokkam mu xam yàqule 15 000 tonnes ak ñeneen ñu toog ba tabaski gi des ayu bis ñu soog a génn ci RTS mais ubbi nañ magasin yi léegi dajale nañ junni tonne def ko fa mu ne ma loolu mooy médecin après la mort loolu mënu ko waxee ndax dañoo nit ba li ëpp ci soble réew mi yàqu ñu soog a ubbi magasin yooyu lu néew a néew dugg loolu la chéré ndax nee nañ ma mi ngi ci 12 000 francs saaku bi te nee na ma ñoom waroon nañ ko mën a jaay 6 000 francs suñ ko conservé woon ba mu agsi fii ci jamonoy tabaski te nee na ma suñ jógee ci tabaski gi fekk màggal wóor na ko ne saaku soble moom jàpp na ne dana ak 20 000 francs kon loolu day wane ne lim ñuy jàngal rek mooy am nañ responsabilité ci crise bi naam ñun ñoo ko sookee dañ koy subir waaye nag am na loo xam ne suñ ko defoon dana gën a woy lu mel ne ci mbay mi borom ci politique dëgg suñ ko ci defoon fexe ba li ñuy jëggaane ñu mën koo bayal suñu bopp te loolu
soble boobu wane na ne mën naa nekk ndax nee na ma daanaka suñ ci góorgóorlu tuuti soble moom tuuti du soxlaa jéggaan yi li ci am solo rek mooy nañ koy conserver ci njëg yoo xam ne te foofu ñu koy conserver ñoom baykat yi dañuy fay ñu génne war xaalis kon kenn xamul lu tax rek ñu bañoon ko tijji moom wala boog ñiy analyser ñenn ñi jàpp nañ ne xëy na am na ay lobby yoo xam ne ñooy importer soble ñoom ñoo teg seen tànk fexe ba kenn du signé wala ministre bi du signé ngir ñu ubbi magasin yooyu ngir ñoom ñu mën a am xaalis ci soble bi ñu yënd waaye ndax seet nañ population yi ñoom seen poche lu ca nekk intérêt général bu réew mi warta tax ñu jënde ko intérêt ay particulier wala ay lobby wala ay benn am na ñu ne itam li tax tijjiwuñ ko xëy na dañ doon néggandiku campagne bi gën a jege tabaski bi gën a jege suñ ko ubbee nit ñi jàpp ne loolu réalisation bu am solo maanaam teg ko ci bëti nit ñi malheureusement homme politique yu baree bari nag ay li yéwén loolu bari na luñ koy def te niñ koy teree ci tabaski ndax fan yi rek maa ngi dégg mbokkum borom xam-xam di ko wax nañ moytu di tabaskil bët yi di tabaskil bët yi tey tabaskil yàlla suñu borom ni ñu ko digal ndax am na ñoo xam ne xar yu rëy la ñuy jënd teg ko ci biti ngir nit ñi gis ko ngir puukari woo ko kon loolu mooy tabaskil bët yi noonu ñuy teree nag tabaskil bët yi ngir ngistal nga ñu digle di tabaski ci sunu xol ak sunu pas-pas ndax sunu borom subhanahu wa taala soxlawul deret ji soxlawul yàpp wi gëm gi ragal yàlla gi la soxla ci ñun kon noonu ñu diglee ci jaamu yàlla boobu loolu la itam homme politique yi war nañoo bàyyi xel xam ne lu ñuy jëf nañ ko jëf te yàlla tax nañ ko jëf te intérêt général tax waaye buñ ko jëf rek ngir campagne jege na te mu am ay implication yoo xam ne soo ko xoolee ba ca biir du amal njariñ population yi dëgg-dëgg xëy na dañuy wan inauguré wan bët yi waaye la ci biir na mu war a doxe wu kon loolu na ko yenn homme politique yi yenn responsabilité moytu kon ni ma ko waxee crise yi am nañ ci wàllu nañ góorgóorlu ci jéem a compter ci suñu bopp ni ma koy baamuwaat Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon taalibe yi ne leen lu ngeen di defati ci projet na ngeen tàmbulee ci seen bopp dajaleel seen bopp yamale ko ci seen bopp lu ngeen man ngeen def ko lu ngeen mën lu ngeen xam ne foofu la seen man-man yam waaye bu leen sukkandiku ci kenn mu leen di manal ndax ku leen manal sañal la te ku la sañal yóbbu la foo xam ne dana juyoo ak sa pas-pas wala sa diine kon suñ réew yi itam crise yi jàngal nañu ne dañoo war a gën a compter ci suñu bopp compter ci suñu mbay investir suñuy mbay li ñuy lekk ñu di ko bàyyeel suñu bopp jéem a am autosuffisance yi nga xam ne dañ koy yittewoo lu mel ni ki xar Mali xam ngeen ne xar yu bari Mali lay jógee te Sénégal moonte war nañoo man environnement bi nekk Mali rek daanaka moo nekk crise bi nekk Mali itam jàngal nañu ndax Mali ñu ngi tëjoon ay frontière ay réew yu mel ne Sénégal bi yeneen réew yi ko wër ñu ci bari di ay mbokki jullitam mbokki julliti malien yi ñu boycotté leen tëj seen réew muy noggatu bu méttee métti boo xam ne CEDEAO ko digle te ñu bari jàpp ne France moo nekk ci ginnaaw loolu di lu ñaaw loo xam ne waaye war nañ cee jànge ne Mali moom góorgóorlu nañ ba génn ci bañ mujj tijji frontière yi te ñoom yokkatu lu mu métti métti dénk nañ ko mun lu àndandoo fexe ba seen dignité ñu garde ko loolu lu war a jàngal africain yépp la ci xam ne dañoo war a compter ci suñu bopp dañoo war a am dignité ci li ñuy jëfandikoo ñu jéem koo amal suñu bopp te bañ a sukkandiku rek ci di ko jéggaane ak di sukkandiku ci aide au développement ak lu demee noonu ndax fi mu ne bari na ay responsable yoo xam ne soo leen waxee suñu diggante France ak suñu diggante réew yu mel noonu dañuy jàpp ne suñu France bàyyee ñu torox faaw ñu wépp ci France bu ñu def lu naqari France lu demee noonu te moonte de wóor na ñëpp ñuy analyser ak économiste yi ne suñ bàyyante woon ak France moo ci torox ci lu wér dëgg la laaju ñaanu ñu bàyyante ak France ñaanu ñu bàyyante ak menn réew coopération moom nañ ko def ak ñëpp waaye nag na nekk ci terme yoo xam ne danañu amal njariñ ñi
investir waaye amal njëriñ waa réew mi, amal njëriñ population yi, amal njëriñ développement économique et social bu réewum Sénégal ak Afrique. loolu ay problématiques yu am solo yoo xam ne ñun ñëpp war nañ ci diisoo ko waxtaan ci bis yu mel nii, ndax li nit ñi jànkoonte ci ay coono yu ci baree bari ci yu mel noonu la wér. li may jeexale nag mooy lii ñuy séntu muy élection législative yi nga xam ne ñu ngi ñëw suñ réew mii nag wala suñ réew yii di Afrique ñaare saa yu jubee élection nit ñi tiit, nit ñi jàpp ne fitna dana ci juddoo. loolu nag wax dëgg yàlla su fekkente ne dañu ne démocratie la ñuy woote woo loolu jaaduwut. élection lu normal la, lu banal la war a doon, dañ cee war a dugg rek ak jàmm, génn ci ak jàmm, ci ñi ëpp ci nit ñi tànn mën a dem xam ne moom la nit ñi faral. loolu moo war a doon élection. waaye faw rek mel na ne ñuy ragal ñuy ragal fitna nag wala jàmm sax lay tàmbalee, jàmm ci boppam nga xam ne mooy safaanu fitna. mais ñu mas nañoo laaj Serigne Touba ndax am na lu gën jàmm, mu ne leen gisuma ko àdduna, gisuma ko àllaaxira. kon ku ne xam na ne jàmm lu am solo la. te safaanu jàmm boobu suñu borom wax na ci alxuraan al fitnatu ashaddu min al qatl. fitna moo gën a tar, moo yées rey. kon fitna lu bon. kon nag fitna lu ñu war a daw la. te sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fitna mi ngi nelaw, yàlla rëbb na ku ko yee. yàlla rëbb na ku ko yee mooy koo xam ne da ngay def wala ngay wax wala ngay naal loo xam ne mën naa yee fitna. yàlla suñu sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na ku yee fitna. kon war nañoo góorgóorlu ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne day yee fitna ñu moytu ko. te bokk na ci li gën a gaaw ci yee fitna nag mooy jalgati yoon. su dee suñu diine ji bépp mooy yàlla koo xam ne suñu borom da koy tere, ku ne xam na ne day yee fitna. mooy yàlla bu mu mën a doon rek day yee fitna. muy sàcc, muy wor, muy wax lu dul dëgg, muy jaalo, muy naan, loolu lépp soo ko xoolee ba ca biir rek luy yee fitna la. kon juuyoo ak loi yi suñu borom subhanahu wa taala day yee fitna. waaye mën naa ne juuyoo itam wala jalgati loi yi nga xam ne moom lañ bokk tëral ko ci suñu constitution, tëral ko ci suñu réew, jalgati ko ak ku mën a doon, loolu itam bokk na ci li gën a gaaw ci yee fitna. loi yi naam, constitution bi naam ñëpp ko voté ci Sénégal yi, waaye 60% Sénégalais yi voté nañ ko bi ñuy def référendum ci 2016 defe naa. kon loolu mooy wane ne loi yooyu mooy dox Sénégal, mooy loi bi gën a mag ci loi yi réew mi muy constitution bi. ci misaal rek bokk na ci loi yi constitution bi wax nañ ci ne président bu mën a doon ñaari mandat kott nga mën a def ci bopp réew mi. loolu moo nekk ci constitution bi. waaye weesu na nekk ci dañ ñoo leeral wax ñu ne liñ yéene ba tax ñu def ko ci mooy que benn président dootu fi def lu ëpp ñaari mandat yu tegaloo. loolu kon mu leer ci suñu bopp, ndax leeral nañu ko ba mu leer ci suñu bopp. kon rikk waaye loolu nekk ci suñu constitution nañ ko sàmm, bañ ko jalgati, ñëpp tënku ci. su ko defee loolu dana tax fitna du yeewu. leneen li ci des it mooy élection yi itam nañ fexe ba mu jaar yoon, ndax lépp luñ nos ànd ci tëral ko suñ ko jaaralee ci yoon rek jàmm rek moo ciy mucc. jalgati yoon bu ne rek mooy jur fitna ju jóg, fitna ju yeewu. nañ fexe ba lépp jaar ci yoon. administration bi ko ŋànk nañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale. ñi nga xam ne ñooy acte lu jëm ci élection yi itam nañ acte loo xam ne seen akulaay taala la, muy lu jub, muy lu jaar yoon, muy lu leer. ndax képp ko acte fii ci àdduna soo demee ci sa kanam borom da nga ko actewaat. te su boobaa bépp jalgati boo ci defoon suñu borom dana la ci topp ba nga defee ne ba nga xam ne jëru ko woon àdduna ak la ca biiram jërutoon ngay acte loo xam ne dafa jeng. kon loolu lañuy ñaan, ndax jàmm kat ñun ñëpp dañ ko war a ñaan, ñun ñëpp dañ ko war a yéene. waaye nag jàmm dañ koy sabablu muy moytu li yee fitna, muy def luy waral jàmm. loolu suñ ko defee rek jàmm dana am
suñu borom danañ fekk suñu yéene suñu ñaan nangul ñu ko waaye jàmm daal mënut a jékki-jékki rek wàcc noonu te sababuwuñ ko te jëfuñ ko te jéemuñoo moytu li nga xam ne day yee fitna kon loolu moom lañ ne woon ci kàddu yu tënk nañ ko jottalante ak yéen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu réew mii mu def ci jàmm tari àdduna mu wàññil ñu ko teggeel ñu ko te jaamu yàlla yi ñu koy jaamu mu nangul ñu ko te jéggal suñu rëcc rëcc jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.